sas wu reuy wo xamanteni suñu borom mom la ko tobil ndax suñu borom mom moko gëna xam binde fi xam senu tagante xam nañ mel waye mënako nak dama la yoni ngir yermane nga tabal ko ci ñom suñu borom dal koy tabal lo xamanteni mom xet rek la ko dal di indil moy kenn ko xamanteni ku def bakar boko jéglo suñu borom dal koy jéggal lolu xet rasulullah sallallahu alayhi wasallam mom moko am muy lo xamanteni xet di jitt won kenn amuko kon lolu di ak jagle go xamanteni suñu borom da ko jaglal xet rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ndoké non bañ ci bokké mu melni buñuy dé dik nak ci lolu diko xol lu yaatu la lo xamanteni buñ ci dé sét waxtaan wi nga xamné serigne salim mbacké def nako ci le 4 juillet 1990 depok tabaski waxtaan wowo ak waxtaan wi nga xamné def nako ci avril ci korité 1991 waxtaan yoyu amuna tay ji dafa melni li nga xamné mom la serigne salé waxat ci 13 octobre 2007 mu melni jenn jëm ji mo ñëwaat di waxat lo xamanteni waxtaan wo boko sété ay fatalante ak ay buntu yu dugënte ci biir la lo xamanteni tom yi mu ëmb yaatu na lool waye buñu sété ci biir tomb yoyu nga xamné mang cey wax né jéggulul yalla suñu borom ji nga xamanteni mom la señu yusu doon léral légui ak ñom señ sidi jéggulu gogu ak tuub gogu señ bi di tuub daf na ca won ay ay yo xamanteni ay yoyu buñ ko jàngé fatlikoo dana melni la nga xamné moy njariñal jéggulu gogu ak tuub gogu ñun fa saasé dañ koy daldi gis dañ koy daldi xam moy wallasina isafa'alu fa'isatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim sa so xamanteni nit ki def na lo xamanteni luy aw toñange gi man na nek lo xamanteni digeentem ak boromam la man na nek lo xamanteni digeentem ak moromam la lu ci nek da fay jéglu yalla suñu borom han jéglu gu ci nek amna no xamanteni mom la ko suñu borom sartene ni ngay jéglo ki nga xamne dafa sekkante ak moromum jaamam neena ni nga koy jéglo ki nga xamne dafa sekkante ak boromum ni nga koy jéglo waye lu ci nek daf lay dal li won passage njeri ñi nga xamne mo ci nek mu waxane lolu boko defé wastaghfir lahum rasula lawajadullah tawwaban rahiman da nga fekk suñu borom kon mu nek ko xamanteni ab jéggle kat la ci ay aji tuub ji sa so xamanteni aji tuub ji tuub na rek suñu borom dina ko jéggal ndax li tax mëna depo nak waxtaan yoy di ben ci waxtaan wa nga xamanteni def nako 91 def na la khabirisam bi bo jik khabiru tawbi kon xam nga suñu borom kon yermane gi nga xamanteni amna ko sa so tuubé mom mu dalay jéggal waye mu dalay waxane it ne wa may ya'mal su'an aw yaslim nafsu suma yastaghfirullah yajidullah ghafuran rahiman di ben manami batay kon wa man yahmal su'an ak wala sina isafa'alu fahisatan lolou bokoy set moy lu ci nek ay ñaawteef ak ay toñange ak ay rag rag yo xamanteni yi da fay nek lo xamanteni dang ko jëf muy bakar bo xamanteni dang ko jëf ci say cieur xamna li bakar bo jëf la nga dal mo xam da nga reey nit mo xam da nga jaal mo xam da nga def lenen yu yep ay bakar la yo xamanteni cieur yi koy def wala mu nek bakar bo xamanteni dang ko def ci ay jikko mo xam muy sa xol wala nga xalaat ko wala xit lepp mën na nek ay rag rag yi xol yo xamanteni lepp day nek bakar su ko defé bakar yoyu nak lu ci nek lu mëna tollu rek mom boko jéggelo dañ la dal di jéggel motax mu dal wax né waxon yoonte bi nako waxal sa gañ nako qul ya ibadi allasina asrafu la ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an kon la taqnatu min rahmatillahi bu len nag mukk yermane yalla sunu borom ndax sunu borom mom yaghfiru dhunuba jami'an la wax lepp luy bakkar rek bu ko jambi toroxlo jeglu ko yalla sunu borom dana ko jegal mu dal li waxane wa anistaghfiru rabbakum sumatubu ilayhi yumatta'kum mata'an hasanan
ila ajalin musamman wa yuti kulli si fadlin fadlahu bo djeggulo rek tup yemul ci djeggal la bakar bi nga def waye yu matihku mataan hasanan day djel bakar bobu melni dalako djeggal ba nopi dalay defalat aw yu wo xamanteni yibu rafet la fulal lako ba mel no xamanteni waxtu wu nek da ngay gis njariñ yoy mudula muy dem di wey muy dem di wey ndax ila ajalin musamman dal ci tek nak woyoti kulisi fadlin fadluhu mom lolou da fay wonane mom da ko yemale fofu waye ngeeneel mom amul fum yem ndax wallahu sul fadlul hasib kon ngeeneelal sunu borom non la mel fastaghfiruhu sumatubu ilayhi inna rabbi qaribul mujibun ku len jegalam mom sunu borom kuy nangu ak tubla kon lolou jambi waxtu nek war nakoy baye xel lum nek ci digeent bu khat khat lum sori sori ak lum tis tis mo xamne sunu borom kuko jegalal waxtu wu yegge ne mom amna ay recc recc waxtu wu yegge ne mom amna lu dess ci mom lo xamanteni gis na ne li ke depp wut ak li nga xamne mom la beggon ci mom lolou warna recc delu wat ci yalla sunu borom xamne sunu borom kharibun mujibun la kon nak fahalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika walil mu'minina wal mu'minati istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursil samaa alaykum midraran wamditkum bi amwali wa banina way tan lakum jannatin way tan lakum anhara kon mom lol rek la cey daldi tek moy lepp rek daf la koy sotal nak legi aw yow tabal la aljanna sotal la ay xewal yo xamanteni na dal nek ci ay dexi xewal ak ay muccu kon nak fahalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika walil mu'minina wal mu'minati istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursil samaa alaykum midraran wamditkum bi amwali wa banina way tan lakum jannatin way tan lakum anhara kon mom lol rek la cey daldi tek moy lepp rek daf la koy sotal nak legi aw yow tabal la aljanna sotal la ay xewal yo xamanteni nga dal nek ci ay dexi xewal ak ay muccu waxtu nga yegeen rek yow def na bakar bo bo jeglu ko rek sunu borom mom bakar bu mom do ci xol len waye nak mom daf lay daldi ñew nak dila ko fulal li xamal lutax ñi man ko xamni bu fekkone dañuy xalaat ci sunum xel duñ mëna toftalé ay ni ko sëriñ bi toftalé waye mom sëriñ bi moy ki nga xamné mom mo xam mom mo xam li nekk ci ñun mo xamit nan lañu koy jàngalé motax mu indi ay yoy toftalé ko no xamanteni bu fekkone mën na né borom xam xam yi nga xamné ay spécialiste lañ ci walu ulumul qur'an xam deug deug li nga xamne moy alquran ak ay yoy ñom ay bu ci nek buñ la indilé lay sababu nuzul ba ak la nga xamne mo tax sunu borom wacce ay bobu ñi dajale lolu indiko da nga xamne li serigne bi toftalé ay yoy mom kenn du mom kon nak nañu wara def rek moy lim wax ne nañu jëm nimbal lolu señ ci di wax daf wax na bimu waxe yep xamna ne xamut jambar ku sunu borom dimbal la xam motax mu ne ñu koy ñaan dimbalam ak ñeggelam bo deme ci waxtaan yu ma doon wax 91 90 dañ cey fekk muy wax na dimbalam ak yermal ñong koy ñaan mu dimbalañu ci defal ñu dimbal lo xamne ak jaamu yalla bu lu nang di egg ba ci wax na rabbana ma khadamna wa ma akharna wa ma asrana وما أهلنا وما أنت أهلم به منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ها باي ايغ تي دي مسلو تي اي مسيح الدجال اي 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 فتنه ديك عذاب القبر عذاب النار يو ييب موم سيرن بي دي تي مسلو كون يويو دا ناي غيس ني موم لي مسلو تي لولو dafa am lum ñuy jangal lo xamanteni ñun suñu borom melni sëriñ bi buy wax ne sakawtu umuri wa zanbil hasim li rabbil khadir ghafurur rahim lool yow da ngay xam li ci kaw lool rek nga saña wax moy xam ne sëriñ bi mom dafa am lu mu gis digënteem ak boromam ba tax mu naan wa zanbil hasim kon lu reey la lu diis la waye mom kenn mënu ko xam bo démé sëriñ bi di wax né it né ighfir zunubana taqabbal minna wahmi himana wa tajawazana
wa anzilal ya rabbana khayra ni'am yoy yep da ngay dal gis ne mom amna lo xamanteni beugal nako ak njabotam ma ngi del ci rahmatan lil alamin gi nga xamne mom la don ko nga xamanteni mom lañ yoni won nako ma arsalnak illa rahmatan lil alamin lolo tax mom le serigne salé waxon daw ci waxtani na ñaan gi boy ñaan sax dag nan iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'inu motax serigne bi nan ighfir dhunubana taqabbal minna wahmi himana wa tajawaz anna kon serigne lamine yakarna buntu waxtani nek na ay buntu yu yaatu xeyna waxtu yi matlawul ci fann yeb ci bari na lo xamanteni ñi ñu jitu melni ne sara nañ ko do xamanteni mëne su ci jaaraat kon nak ñoo ngi sant yalla bu baax serigne lamine.